couleur yi nga xam ni génn waatal kii bi ma wan leen dara pour vous dire rek. Je n'aime pas kii la photo Diomaye président ñu gis couleur yi. ma wan leen ci benn affaire ku fi génnati. j'espère que kooku dina ko gis. dinaa leen laaj couleur yi lan moo tax ñu tànn couleur yooyu. ak symbole bi nekk ci Diomaye président lu muy tekki. ku bëgg a xam ndax dañ cee laal wala def. man du ma wax mukk lu muy tekki. kuy ñëw rek laaj ko symbole bi. nekk ci Diomaye président waaye dañu koy wax si biir. déedéet non loolu parce que tamit ñun dafa am lu ñu daj. man plus de 6 fois j'ai risqué ma vie pour candidature Diomaye Diallo. tout à fait. ndax maa ngi hôpital. j'ai perdu plus de 20 kilos. bu ma demee conseil constitutionnel. dinañ ma fa téye de 10 heures bu ñu convoqué bala ma faa génn 23 heures. bu may ñibbisi docteur Cissé ñu nekk tey directeur de la santé. bu ñu ma jël see foofu laa doon ñoom Benoît Sambou ñu ngi fi. Amadou yow li nga mel nii gis nga ko. munuma fa laay tëdd dañ may mujj xajal ma tëdd. lii mu ngi nii symbole bii. ku ma laaj lan lay tekki nga wax ko. mais est-ce que doo ñu ko wax. non du ma bàyyi rek. dinañ expliquer pourquoi on a choisi ces couleurs. pourquoi lii am. man bëgguma di wax sama bopp mais aussi à un moment donné suñu waxul. ñu bëgg il faut nga wax de. jël réew mi limiter la relation entre le président Ousmane ak le président Diomaye ci ay fausseté yu am musuñu jël parrainage yu kenn. ki wax ni man mës naa seeti Aly Ngouille Ndiaye bi ñuy dem. ñu rejeté ñu bien sûr ay candidats lañu woon on a discuté. parce que moom moo nekkoon ministre de l'intérieur clé bi amoon ay problème tout le monde ñun ñëpp a doon waxtaan ay ñoom Mame Boye on se donnait rendez-vous ñoo daan dajee conseil constitutionnel. musuñu jël parrainage yu kenn. xaalis musumaa jël xaalisu kenn musumaa liggéey yëg ko bokk le cadre de Pastef man la woon lu ci ëpp dans le dossier de Diomaye Sidi Alpha Ndiaye Abdou Karim Sock. Xabaan Mbay bi ñu doon yóbbu quasiment ñoo daan nekk matin midi soir. tous les recours yi ñu doon bind. pour jël parce que Macky Sall recours yi koy jëlee fii ñu doon def conseil constitutionnel man maa ko doon bind ak Sidi Alpha. d'accord. buñ paree ñu jël clé bi jox ko waa F25 Khalifa Sall mu ngi fi mën na koo témoigner. ñi bokkoon ci F25 nekk candidat ñoom ñëpp Khalifa Sall Mame Boye Diao ñu nekkoon Boubacar Camara ñoom ñëpp mën nañoo seede bu ñu paree def recours yi damay jël clé USB dugal ci recours bi ku nekk ñëw buntu conseil constitutionnel fekk ma jox la nga déposer ce recours parce qu'on a fait les mêmes recours. ñun dañoo xeex ñun waa Pastef ci combat bi xeex ko ba mu yegg foofu man su ma génnee hôpital chaque jour su may ñibbi buñ may yóbbu kii dama naan docteur Cissé da nga may téye bañ dugg biir hôpital Abbas Ndao parce que bi ma njëkkee feebar Thiès président Ousmane moo woote ni leen jëlil leen Amadou Ba Thiès ngeen indil ma ko Dakar. ñu hospitalisé ko fii parce que kenn xamul kii lan moo ko dal te a priori samay mbokk ñi ma gën a jege bu ñu génnee hôpital ku leen wax dañ naan la suñu leen woowee tàggee ko xam leen ni noonu la demee parce que niveau boobu laa yamoon. D'accord. Pourquoi j'en parle aujourd'hui parce que mënu ma dégg ay nit bëgg piétiner suñu combat biñ koy def ñun xamoon nañ ni wóorul ñu fekkee élection yi mais ñu ne même bu ñuy dem buñ naree dee nañ dee mais fekk lijjanti nañ loo xam ni Pastef dina nekk au pouvoir. Tout à fait. donc bu ma ñibbisee mu téye ma ne ko téye ma ba ñu yegsi ci nit ñi pour bañ kenn xam ni feebar nañ après bàyyi ma jéem a dox xaw a dëgër nii man rek maa xamul ni woon damaa feebar j'ai perdu 20 kilos quasiment ñu nekk ci fu nekk ñu dëkkal ñu fa gouvernement bi def na tout pour jàpp ñu y a beaucoup de procureurs yu ñu war a sant tey feebar man nit ñi dañoo man tëdd naa kaso j'ai été à Rebeuss man paquetage nañ ma man xam naa lan mooy bañaan nelaw di fanaan ñii bu ñu tëddee ba guddi maanaam li ñu daj bu ñu ko fi doon nettali bu dul woon pudeur bi ngay àndal ak bañ a placer sa bopp li ma daj yëpp bu ma ko nettali woon fii yéen ñii sax di ngeen nekk di jooy ba keroog émission bi di jeex parce que Pastef gëm-gëm lañ àndal gëm ni pour que président Ousmane ak ñi nekk ci kaso bi génn nañ fexe dem élection ku nekk candidat amul problème j'aurais pu porter la candidature de Birame Souleye su doon Ousmane Sonko moom la désigné bi ko Ousmane di désigné président Diomaye amul kenn je le dis je le répète et je défie quoi naan ñoom Amadou Ba ñoo ko forcé yàlla seede nañu moom moo ñu ko forcé mais ñun musuñu koo forcé
loolu amul loolu du woon suñu état d'esprit du woon son candidat loolu du dëgg amul c'était son candidat moom moo ko tànn bi mu ko tànnee mais les gens oublient il y a une déclaration commune Birame Souleye Abbas Fall ñi nekkoon candidat Guy Marius Sagna daal ni ak El Malick Ndiaye déclaration commune Diomaye mooy le président xam nga fii boo ma xoolee di nga xam ni maa ngi doon soog a commencé jege convalescence donc lii mooy la vérité cette déclaration commune mooy candidat Pastef yëpp retiré wu au profit de Diomaye parce que c'est le choix de Ousmane Sonko moo tax buñ ne Ousmane Sonko da koo tànn waa Pastef ñoo ko forcé coalition moom moo nekkoon fii lii ma wax ba séquence yii ñu ñëw ba da xam ni nag candidat bi am na ci lañ soog a nag commencé di accueillir ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw di signer charte bi ku ñëw signer charte bi Pastef boo ko signer woo ko sa kër même ñi nga xam ne ñoo ñu joxoon pièce dañoo ñëwaat signer wane ni ci coalition bi lañ bokk pourtant ñoom ñoo ñu joxoon seen récépissé mais dans cette phase là man su ma toogee dégg nit di wax yenn déclaration yi kii naan dinaa nettali loolu man ko looy nettali man maa ngi ni toog j'étais le seul parce que Pastef amul on avait tellement d'enjeux que dossier bi man maa ci xam loo xam ni kenn parce que ñoom ñaar ñooñu sax kaso lañ nekkoon xamuñu ko te man dew ma fa nettali la bataille qu'on a menée auprès des ambassades ba nga xam ni duñ bind communiqué te woowuñu ma ambassade yu mag yi fi nekk dañ may woo ma ñëw ñu waxtaan ci terme communiqué bi ñu ne ñu fii lañ toll ñu soog a bind seen communiqué yeggoon nañ ci communiqué ba bi Macky renversé élection yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon assemblée di jéem a yëngatu prochain communiqué naroon génn c'était ñoom dañuy bind seen tour ni ils peuvent plus voyager seen avoir à l'étranger gars yi dañ ciy teg loxo parce que dañuy jéem a renverser démocratie mooy coup d'état bi ñu doon def ci assemblée bi ñu ñëwee ni dañuy def ay résolution de mise en accusation des juges dañuy dissoudre conseil constitutionnel ak dañuy voter ak ay yu nekk foofu donc y a un travail souterrain qu'on a mené loo xam ni ay pàcc la yoo xam ni kenn man heureusement heure bu may dem am naa ko ma ànda ni la bëgguma ëllëg ñu ne jëloon nga fi ay engagement surtout auprès de représentants ñun ay souverainistes lañ lii lañ doon waxtaane tout compte fait wax naa ni toute la procédure d'investiture du candidat Diomaye à part ñaar ñi nga xam ni ñoom ñoo bind wane ñoo koy jàppale fiche de parrainage bi ñu koy jël parrainage bi ñu koy def caution plénipotentiaire campagne électorale ñi doon traité parrainage bi SNIT yépp ay structure Pastef ñii nag bi ñuy def seen déclaration de candidature ñoom ñépp bi ñu leen éliminer la ñu ñëw def seen déclaration candidat est-ce que nag dafa war a tekki ni dañuy tuutal seen ñëw xëy na bu ñu demoon ci Macky mënoon na dëggal report bi mu doon def à un moment donné da ngay créer dynamique moo tax buñ nekk nii liste ni amuñu benn apport déedéet buñ ko waxee noonu du woon apport en voix c'est pas ça parce que ñoom ñëpp amuñu sax parrainage donc ils peuvent pas nous faire un apport en voix parce que mënuñu am le minimum de parrainage bi nga xam ni demandé nañ ko qui était je pense entre xaw ma ñaata ak 60 000 44 000 44 000 ba 60 000 donc mënuñu woon a am parrainage donc c'est pas un apport en voix mais créé woon nañ benn moment critique taille critique boo xam ni te ñun ñoo franchement duñ ko nëbb on est allé démarcher certains c'est normal parce que dañ bëggoon defat la coalition nit ki nag bu mu ànd ak yow dara xew nga jëm ko xeebal participation ci moment boo xam ni xëy na indi na dërëmam mais ba ngay dajale am 100 francs bu la nit joxee juróom doo ko xeeb mais boo demee ba ni milliard nga am nag nga naan ko non sa juróom yi déedéet duñ defee noonu